présidentielle war a am ci atum 2024 nee na kat fi mu toll ni APR moom mooy noonu boppam loolu moo gën a fës ci yéene kaay bi si naataango di fësal ne APR mi nga xam ne nguuru Sénégal mu ngi ko jiite atum 2012 ba léegi fi bëgg-bëggam leen rek la fexe nag jiitewaat réewum Sénégal waaye nag loolu kat du yomb ndaxte kat dafa am pëccëxoo ak xiiroo ngaay boo xam ne kat fës na ci yi nga xam ne kat ñoo nekk kàngamu parti bi di APR ku ci nekk rek am na ci loo xam ne yaa ngi ko jàpp li leer ba leer mooy Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom soppante wuñ dara loolu kat moom ñëpp a ko xam diggante Amadou Ba ak tamit Aly Ngouille Ndiaye neexul dara lii li man tan lañ nemmeeku diggante Amadou Ba ak tamit kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne Abdoulaye Diouf Sarr tamit digganteem Amadou Ba taxul dara ñu ngi fàttali bu mu ñàkkee élection locale yi moom ñi àndoon yi moom kat dañoo duutoon baaraam tuuma kii di Amadou Ba nekkat moo tax Abdoulaye Diouf Sarr ñàkk digganteem ak Barthélémy Diaz Amadou Ba tam digganteem ak Mame Boye Diao taxul dara loolu yëpp boo ko boolee nag day firndeel ne APR moom dafa pëccëxoo fi mu toll nii nag dakat am na xiiroo ak ŋaayoo ak tamit réeroo gu mat sëg gu am ci kàngam yi nga xam ne yite parti boobu loolu sax moo tax suñu naataango bi di fësal ne boo deful ndànkat moom dina ñàkk élection présidentielle bu atum 2024 li ni mel tam moo gën a fës ci yéene kaay bi di Le Quotidien suñu naataango di fësal ne Amadou Ba kat dafa mel ni waa APR ñoom ñoo koy xeex ndaxte kat contestation yëpp ci biir APR la nekk ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar yëpp Amadou Ba lañu àndal ba mu des ñi nga xam ne kat ñoo nekk waa APR loolu moo gën a fës ci yéene kaay bi di Le Quotidien yéene kaay bi dinañ fa def taxaw seetlu ci Amadou Ba mi nga xam ne kat moom moo nar a jiite coalition Benno Bokk Yaakaar nee na kat Amadou Ba fi mu toll nii am na appareil boo xam ne bu dëgër la loolu nag ngir rek mën a amal campagne électorale waaye Amadou Ba tamit dina dem nag ngir rek xëccoo ji nguuru Sénégal am na nag ay atu Amadou Ba tamit am na machine électorale boo xam ne bu wóor la waaye tamit gis nañu Benno Bokk Yaakaar fi mu toll nii kat moom dafay dellu ginnaaw bu baax a baax di ñàkk tamit ay élection yu ci mel ni local ak législative yi nga xam ne kat moom la ñu génn ginnaaw ba mu defee fukki at ak ñaar ci bopp réewum Sénégal Benno Bokk Yaakaar kat commencé na fi mu toll nii di toqi ak tamit di tàyyi li ko waral rek moom mooy jafe-jafe yi ñuy jànkonteel waaye tamit lu jëm ci wàllu politique publique yi nga xam ne que leerul dara ak tamit xëccoo bi nga xam ne mu am ci seen biir ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar waa l'info di fësal ne boo deful ndànk kat ñoom dina ñàkk élection ci atum 2024 critique moom ba tey def taxaw seetlu ci élection présidentielle ba atum 2024 di fësal ne kàngamu APR yëpp dinañ jugal seen loxo ci poche su ko defee rek jàppale kii di Amadou Ba loolu nag moom moo nekk bëgg-bëggu kii nga xam ne moom mooy Macky Sall mi leen soññi lu jëm ci wàllu woowu rawatina nag soutien financier ngir ñu mën a jàppale kii di Amadou Ba Aminata Touré moom fësal ay kàddu ci yéene kaay bi di Le Témoin kii jiite Mimi 2024 nee na fal Amadou Ba mooy rek joxaat Macky Sall 3e mandat loolu moo gën a fës yéene kaay bi di Le Témoin beneen candidat di Malick Gakou moom nekk ay tolof-tolof ndaxte kat moom fu mu tourné ñu daal di koy ërtal mu yëkkati ay kàddu dem ci Ourossogui ci Sud Quotidien muy fësal ne moom kat fi mu toll nii kat dañ koo singili fu mu jaar rek préfet yi ne ko fii waroo fee jaar moom kat mu joxen baaraamu tuuma ki nga xam ne moo nekk président Macky Sall ak tamit ñu ngi àndal nee na kat tiit ak jaaxle moo tax ñu koy ërtal Walf Fadjri dafa desuwaat ñu ci tukki Macky Sall bi fële ci New York nee na ko tukki boo xam métti na lool Pastef nag dafa mel ni moo saboté tukki Macky Sall foofu ci New York li ni mel tam moo gën a fës ci yéene kaay bi di source a nee nañ Sonko booy ñoo tere nelaw kii di Macky Sall yor di bind ne sonkorisation bi kat fi mu toll nii laal na bu baax New York ku wéet di laajal Macky Sall dem ba mu nekkee foofu ci États-Unis li bés bi la jour di fësal ne diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko kat fi mu toll nii yëf yi yóbbu nañ ko fële ci Amérique googu sax di amal na 78e session bu assemblée générale bu Nations Unies Macky Sall kat moom ma nga ca bu baax a baax moom kat am agenda boo xam ne kat bu mucc ayib la bu chargé la gannaaw bi mu dalee jiiti jëwriñ ñi bu daan marqué nag waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne jëm na nag ci wàllu Sahel bi Macky Sall tey talaata ji moo fas yéene dalal nag kii di Thomas Bach mu jiite CIO war ci ànd ak kii di Mamadou Diagne Ndiaye mi nga xam ne moo jiite comité national olympique et sportif sénégalais laas di fasal ne Macky Sall agenda bu surbooké nag la am tey jii nii sur ko li nga dafa desiwaat ñun ci li nga xam ne kat mu jëm ci état de droit Africa Jom Sant nag def ci benn taxaw seetlu war ci amal ab lël tey jii nag fukki fan ak juróom ci septembre bi ñu nekk nii jëm nag ci acte colloque yi waaye nag universitaire yëpp ku nekk war cee càmbar ñu xool rek lan mooy état de droit fii ci Afrique de l'Ouest ak tamit recommandation yi nga xam ne kat jotoon nañ koo def ci wàllu crise yi nga xam ne kat moo laal Afrique li ni mel te moo gën a fës yéene kaay bi di lii quotidien ci wàllu tàggat yaram sur quotidien del siwaat ñun ci talaata ji Paris Saint-Germain war a sëgg ak Dortmund jëm nag ci journée bu njëkk ci wàllu Ligue européenne des champions ci wàllu phase de poule bi Ligue des champions nag Paris Saint-Germain moom jëlagu ko ba léegi record di fësal ne tey jii nag la ñuy door Ligue européenne des champions bi diggante Paris ak Dortmund waaye tamit Manchester City ak tamit équipe bi di Étoile Rouge de Belgrade li mel te mu gën a fës ci yéenekaay bi di Stade Le Soleil di fësal ne am na ñaari match yoo xam ne kat yu jar a bàyyi xel la Paris Saint-Germain Dortmund ak tamit City digganteem ak Étoile Rouge bu Belgrade ba tey ci wàllu tàggat yaram ci wàllu CAN féminine 2024 yéenekaay bi di Le Soleil di fësal ne ci double confrontation diggante Sénégal ak Mozambique sañ jàpp ko ñaar fukki fan ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru septembre bi ñu nekk ca Stade Lat Dior bu Thiès Mame Moussa Cissé nag on na ñaar fukki football kat ak juróom bokk na ci juróom-ñeent ñoo xam ne kat ña nga bitim réew li ni mel tam moo gën a fës yéenekaay bi di Sud Quotidien mbokk yi jaa ngeen jëf beneen incha allahu rabbi